parce que oto mbalit bi léegi du durer ci koñ bi te loolu arrangé wu ma te sax nag ci corne boobu nag laa bëgg ñu waxtaan oto bi mënoo leen koy wax muy wàññi tuuti volume am dafa fort day jàpp sama bopp bi di ko métti. nga mu jël photo profilam bi def ci xale bu jigéen bu rafet bii daf ko teg ni xale bi la ah waxoon daal sama maam li la nekk. profil bi awala awa caam nga dama ko mu may changer profil bi nee na xale mooy anniversaire naa ko def profil def ko statut. gis nga bëgguma nga bokk ci concert googu dépassé nga ay dóor waaye boo ma moytuwut gis nga awa caam boo ma moytuwut moytu ma de. ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee. ku ne war na fi mën a ñëw ban na yaa li may daanal si yow daa bari yow da nga di bec da chaîne boo nee bër xëñet dugg kaw chaîne écarte la say tànk ba jël sa ñaari baaraam banaan nii. ça fait peur def anniversaire rek ku nekk ni damay def shooting photo alors qui dit shooting dit habillement ci di habillement di achat ndax habillement yi doo ko for sa bàyyi la koy jox u am na ko u amu ko nga wuti ko. Elisabeth Diouf ci kër Mor Thiam ah ñeeño bu namul xaalis sa borom kër Abdou Diouf ancien président du Sénégal ndeysaan xam nga ni dañoo am habitude bu lay bàkk la sa waajuru jigéen bu Abdou Diouf soxna Kumba Dem. surtout góoru Sénégal ñenn ñi yu bon yu ñàkk fayda yi ñu jël léegi jël nañu sax palaasu jigéen ñi ay defante góor. dama war a mariage. ah félicitations ma chérie. dama war a xew xam nga mais dama pardon. xaw ma loo ko wax waaye kër gi du ko fi def. dama lay ree almaami yow fu jëlee sama numéro. papa almaami moom dafa mel ni bokk ci famille bi moom day wax ay wax yu bizarre mel ni bokk ci ñun. ça va yow sax il est temps yow mii sax nga quitté groupe bi soog nga torop et puis nga wàccal ci suuf ma waxtaan ak sama yaay mii. wàccal nga defal ko. xaaral ma yeggali ko. mais doo wàcc dem. nga ne gunge na yam ci buntu ko gunge ba tëral gan gi xam nga lu ma lay bëgg a yëgal man reetaanuma yëfi ñekk fayda yooyu nekkum jeeg day yamalay tànkam dégg nga li ma la wax. waaye yow kañ nga naqari deret yow. toogal ci biir kër gi ngay contrôler ay naqari deret. lii xiin dara nekku ci. waaye yow Mor police or ba anam da nga koo tayle wala da nga koo able wala da nga koo jaay. ah nit jigéen dafa war a propre mais li ngay def kenn du ko def mais bis bu ma doxee dans la rue bis bu ma doxee ba gis un pouce d'un enfant bu boobaa tu vas le faire avec moi. léegi yow Maymuna wàññil sa jur gi ngay jur lu mu lay jariñ ak dund gu metti gi ngay jur di teg yow kan ngay compétiral yow nekk ko en compétition ak kenn nag këram nga. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.